Some of them are native. See, babe. Sa deej dama koy organiser ba mu jaar yoon ba ci biti ku ñi di indi 100 francs 200 mais francs borom auto yi nak xam nga ñum enveloppe lañuy indal ma dalal le ci biir lolu nak bu passé ma dajale xaaliss bi yeup def ci sa mamel ñu dess ma jël ko fomp ci sama rongo suma paré nak tok xaas miras bu mu ñew ma boole ko ak li ma yor la vie continue. I'm going to go to the house.